ñuy waxtaanee ak moom yaakaar naa ne kenn du ko ci nekku ci gan naa waxtaanee ko fu ne kon Sëñ Abdou Lahad xam naa ni waxtaan bi sax moom diggante Sëñ Fallu Sëñ Musaa Ka doo xam fooy tàmbalee waaye dañ ko tënk ci ñaari parti bi ci njëkk mooy diggante Sëñ Fallu ak Sëñ Musaa Ka waaye bu noppee nag demal ñu ci waye Sëñ Musaa Ka maanaam Sëñ Fallu ci biir waye Sëñ Musaa Ka benn bu ne mu wax ni fi mu ko way am lu mu ñu ca musal xam naa ni ginnaaw bu nuyoo rek day dugg directement ci laaj bi bisimilah sëñ Abdou Lahad. waaleykum salaam wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. aoudu billahi bismillah inna waliyallah xasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billah bi jaahi jaaril badia wa xadimi shafia bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadi wal ali wa sahbihi dawina walil wali laqil lisaani waxlulan minhu lmuqad wajcalhu dhakiran wa shakiran abad fahimni al zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma sudura qawmi yasrahan liddiini wannuuri wal islaami kulla xiini wa radiyallahu an alxadimi maa talaamisati lil maxdumi wa wahaballahu bihim li muusa bindal sëriñ tuuba te tàggoog buusa wa wahaballahu bihim li muusa ànd ak sëriñ tuuba te tàggoog buusa jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadil sëñ Galas Bamba noo ngi lay delloom nuyoo di la joxum nuyoo it ngir nga jàllaleel na ko ci bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci alxadimiya ak bokk yi koy seetaan di am mbégte ci jataay bii nu fas yéene sëq ngir liggéeyal ci sëriñ bi ci buntu Cheikh Mamadul Fadil mi jaayoon ak njureelam jënde ko ak taalibe te yàlla àtte mu feeñoon ci weer wu am solo wi bokk ci weer yi nga xam ne moom la ñuy woowe al ashurul xurum te weeram wi bokk ca weer ba nga xam ne tedd ga ak solo sa tax na dafa wéet ca weer ya ñu koy wax rajabul fard noonu mu wéetee ni mu àndee di ñetti weer wéet ca weer ya ni la wéetewaat ci weer wi waaye itam xew-xew yi ci xew ni la wéete ci bis yi ndax sallallahu alayhi wa sallama ci la rañaanoon gise ji ak boroomam indil nu sëri ca bu am solo bi nga xam ne indil nañu ko kon ku bëgg a wax anniversaire u Sëriñ Falilu man nga ne mook julli ñoo bokk anniversaire mook julli itam ñoo bokk bés kon nag seexam boobu di julli dafa façon yéene jëlale naa mu màng ko jox ko ak xam ak la ci aju waaye itam mu bëgg li julli di jural nit ci njariñ it mu fexe ba seexam boobu bañ ko ëpp jom ndax ibaadatu rabbil alamin moo fi nekk ak xidmatu rabbil alamin sëriñ bi waxoon ne ibaadatu rabbil alamin nag mooy li nga xam ne yàlla sunu borom rek moo ko jagoo moom lañ koy defal loolu dafa am waxtu am ay bis ndax julli juróom kenn ku ne xam na ne julli gu ci ne ak waxtoom bu dee aj makk itam dafa am waxtoom jamonoom koor tabaski waaye nag xidmatu rabbil alamin fil alamin nag amul waxtu moom da ngay xëy suba ba jant bi so nga nekk ci rek sëriñ Fall nag boole màng seexam boobu def ko nam joxe ko na ko sun borom diglee def itam mboolem ponk yi waaye itam mu fas yéene julli du ko ëpp jom mu taxaw ci xidmatu rabbil alamin fil alamin di liggéeyal yàlla ci mbindeef yi ci yee leen ci xam-xam yee leen ci njub yee leen ci lislaam yee leen ci ak taalube ba noppi di faj seeni aajo liggéeyab Sëñ Fallu ci jaami yàlla yi loolu bu fekkoon ne jóor nañ ko rek doyoon na sëkk ndax jaamu yàlla bala ko nit a tal faaw mu ànd ak wér faaw xel mi dal faaw mu xam faaw mu jub faaw mu yooyee koy gàllankoor nag dafa bokkoon ci ñi ci yàlla gën a dimbale ci dindi gàllankoori doomu aadama te xam ngeen ne
sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën buñ ma doon tànnaloob sang ci nit ñi ka leen di liggéey lay jël sayyidul xawmi xaadimuhum. su fekkoon ne itam damay wax daraja di xool ji ci gën a kawe damay wax ki nga xam ne dara du mécceem du dul faj aajooy jaam ñi kooku lay jël kon ad darajatul ulya fi hawaaiji naas. kon yii yëpp Cheikh Mamadou Fadal ginnaaw ba mu jooxee farataam ya ak ya ko lislaam digal defe ko nu raw nu kawe njort nu sell noonu itam la taxawoon ci aajooy jaam ñi ci liggéeyal yàlla ci jaam ñi ba tabaarakallaahu ñaata ngay dajeel ci ñoo xam ne nee nañ tolloo nañ yenn jafe-jafe ci yenn diggante te bu loolu saafara wutoon duñ tala jaamu yàlla duñ tala mu fexe ba ñooñu ñëpp seen njàqare seen xonqaayu bët lépp mu dindi ko muy xidmatan li rabbil alamin. kon tabaarakallah kookii la ñuy fas yéene jéema rek tànq ci ak dundam nafar ko jàng ci barkeeloo ci waaye tey nag ni nga ko waxee sëñ Fallou comme dafa bari ay buntu yees ko mën a jaare nga ñëw ci kenn ci dégg nga taalubeem yi xaritam ba taalubeem ba soppeem ba nga xam ne ba muy ànd ak moom bu yàgg la woon ca ba ànd ak moom jafe booba la àndoon ak Cheikh Mamadou Fadil loolu lay wax ne moom ba muy teel a gis sëñ Fallou ci melo wi ko yàlla melal ak li yàlla denc ci moom jaare ko ci sëriñ bi booba ñu bari xamewuñ ko woon noonu moo tax mu naan ngir ba ma naa feeg jàngu leen fii siin baa Cheikh Fallou laay def muy xalifay Tuuba boo wuute naag tey léegi yaay xalifa penkook soowe ngi ñëw sa nawle dee fa boo bale seex yi fi ne woon gëmuñ ko woon te ñemewuñ koo wax asal xamuñ ko woon man njàmme dóor nañ ma kalaame nañ ma ngir yow ca boobee tuuti kon ñu tëj ma walbati nañ ma zaahiran wa baatina waaye jaral nga ma ko yàlla noppi na yawmal xiyaamati jalaa lay toppe waaye du àddina ji tax may soppe waratumaa digle ci yow mbaamee tere waaye dama faaleetuloon ku ma mere kon yàgg naa wane Cheikh Mamadou Fadal mel na ni kon moom xàmmee woon na ker ci biir lëndëm loolu taxoon ab àndam ak moom yàgg lool am na sax ñu wax ne ca Jolof la xam nga sëñ Moussa Jolof la jébbuloo am na ñu ne boole ga foofa la tàmbalee waaye bi sëñ Tuubaa nekkee ci Jolof ñu ne foofa la seen diggante tàmbalee waaye dëkkut ba bi fi ku baax ki jógee istixaara boobu sëñ Moussa def fekk sëñ Moussa sëriñ bi dafa noppi ci moom ba yebal ko wetu ngaabu ci dëkk bu ñuy wax man na ba mu fa nekkee nag foofee la defee istixaara wane na daal sëñ bee ko dëxaloon fii mu di ko déglu doomi borom Tuubaa yi ku ko fi njëkk a fekk rek yow la ko sëñ bi booleel nee ñu ne Cheikh Amadou Fadal ne jameet ne ko waaw boobu ba léegi nu lay xaar rek ba mu ñëwee foofu nag def na fa ayug bis ba muy waajit moom Cheikh Amadou Fadal dem Makka foofa itam la waaje def fa xalwa daal di fay bàyyi ko door dem Makka néeg bi Sëñ Tuubaa jógee néeg bi ko Sëñ Moussa dalaloon mu doon fa def xalwa ba foofee fa la Sëñ Moussa gént ab teen bënn fa am na sax way yu koy firndeel yu mu koy waxee bañ ko gasee nag ca la teen ba daal di bënn ba mu ñëwee foofa nag te Sëñ Moussa def istixaaram boobu daf ne nañ ko dalal bala maa gis daal dem bind xasida ko tooy xipp indaale daal di koy jox ba nga fanweeri bërigo ak sàqum fukk ak juróom ak doom ji jigéen muy soxna asuka Cheikh Amadou Fadal yoroon na ko ginnaaw bi la ko jox sëñ Malick Bassine si moo jur sëñ Fallou si ak sëñ Mor si asuka sëñ Modou Boussa Dieng yim daan def ci njabootu ci waa kër sëñ Fallou yi daana ko ci boole loolaay seenub ànd loola nag dëkkut
xanaa di gën di yokk dina ci wetam di ko feeñal di ko wane ci anam yu wuute yu bari yoo xam ne loolu nga wax ci way yi dana wane lu bare bari sëñ Fallu it xamoon ni mu bokkeek moom xam itam lim doon ci yoon wi sëñ Fallu ni mu xamee cër yi ñi sëriñ bi cëral tax na daana ko firiloo ay xutba yu muy def mu di ko wayal ci wolof am na fi ay xutba yoo xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko bind ba noppi jox ko am na joo xam ne sax da cee tudd na ci turam yaakaar naa ci yooyu ngeen di dajale yéen laaj na bi ma nga ca am na ci yoo xam ne da koo jox noonu mu firi ko wayaat ko ci wolof du benn du ñaar du ñett bokkut ak it yi nga xam ne da ko koy sant gis ne waykat la te mu arrix la ndax tiku Cheikh Omar al Fouti yi Cheikh Amadou Fadal moo ko sant ngir mu taarixal ko waaw mu way ko arab way ko wolof muy way wu am solo moom itam mu yéeme bu masaan ñëw sëñ Fallu ci xam-xam ak wettiliku la daan kafeek moom sëñ Fallu yi daana toog di déglu ay wolofalam wolofali sëñ Moussa bàyyi xabbaan ka ci magi sëñ Moussa yi la bokk nee na ma màggal yu njëkk ya nga xam ne booba jumaa ji ñi ngi gas ci kanam jumaa ji di ko liggéey jamono Cheikh Moussa nee na ma am na bis dañoo jàng ba suba ñoom buñ ma saan jàng sëñ Moussa day toog ñuy jàng nee na bi ñu xëyee ba ñëw ci sëñ Fallu naa leen seen njàng mi lépp déglu naa ko ba bi xabbaan di jàng woyu Cheikh Moussa bi sax maa ngi toog ci wetu jallu suuf bii di leen déglu waaw nga xam ne kon da ko daan wettali ko irka boo bii itam nga xam ne ñu bari nga koy jàng bi mu ko wayee ba nettali ko bàkk bi lañ koy wooye boobu sëñ Fallu yëngu na ci way wi bi mu ko nettalee ba noppi ne waaw moom ñu ngi may tëkkale ku ne di tudd ku ne rek waaw waaye del ba booba waaw daal di warloo ci way wi ne ku ko dégg muy sa njëgal waaw bi fi sëñ Moussa jógee itam sëñ Moussa moo ko tàggal sëñ Fallu moo ko tàggal boppam ci rajo jumaa ji ajjuma daal ni dundam gépp ci sëñ Tuubaa la ko def ak xamle ko waaw booba li ci ëpp ci jamono yi sëñ Fallu sëlmal tusbaar lañ daan denc mu ne na ci ñëpp dem buñ sëlmalee salaaw jéego yooyu rek ku ca dox mën na laa jàllal waaw ku ko bàyyi woon xel la bi sëñ Fallu di doog a toog itam sëñ xabbaan nettali na ma ne sëñ Moussa moo fa nekkoon di ko wettali ci kër sëñ Fallu nee na njël gu njëkk gu ne sëñ Moussa day jóg taxaw ci bunt bi sëñ Fallu waaj ñu ànd dem ci sëñ Mbàkke Buso daal di dellu si laata ñuy julli nee na lii moom teewel ko ay yoon waaw ñu ànd mook sëñ Fallu nga xam ne njël gu njëkk lay jóg xaar ko ci biir kër ga moo ko daan wettali wala boog bokk na ci ña ko daa wettali di ko bayal di ko liggéeyal di ko laajal it ay addiya sëñ Fallu yi di ko doyloo di ko yónni ci yenn kilifa ak yenn seex yi sasi jumaa yeeg njotug bopp yi ñu daan laaj ak ñaar fukki ak juróom-ñett ak yooyu yëpp da ko daan toppatoo yu ci ne am na firnde ci ay abyaat te daan ca doxee fulla ak pas-pas boo xam ne am na kilifa goo xam ne bi ko sëñ Fallu yebalee ci moom mu koy laaj sas wi xam naa muy diital wala muy wax ma dem ak ñëw ak yu mel noonu daal waaw waaye sëñ Moussa boobu daf ne wàññet dem ba mu yàgg mu dëppaat ne ku mbaa xam nga ne yonent yàlla Moussa ma la ba doon Firawna mooy wax ak yow sëñ boobu dafa tiit génn téeméeri junni jox ko mu ngi ko sëñ Fallu daawut dañ ci di ko liggéeyal ci bay jox ko laaj àddee jox ko xamle itam mooy kan am na te ñaare li muy def li ci ëpp da koy natt ci ay turi yàlla wala yu mel noonu am na boo xam ne daf ne ko ayaa xalifata xadimil Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa ñaaru junne ngi aku ñettu téeméer yu teg juróom benn fukkam yàllaay buur
adadu lafdillahi fi lqur'ani saadun wa siinun wa kaza siinaani mooy gerte gin la bayaloon ci at mi ngir sa jumaa ji yow xalifa yi mbër mi defal nu kër yun toll fil jinaani ci mbooti ismillaahi yow mi waane nga xam ne day boole di bay di ko indil léeg-léeg mu natt ko ci ay tur yàlla wala ci turi sëriñ bi wala yu mel noonu booleeg sas yi ñu daan sasoo maanaam ay kayloo gi ñu daan def ci jumaa ji moom moo daan jiite kayu xurweeg ña ci aju nga xam ne dañ daan ay ayloo bis bu set ñu jox genn kilifa ci ay bi ñuy liggéey jumaa ji mu amoon ca taxawaay bu rëy boo xam ne Sëñ Fallu ràññikoon na ko ba wax ci ay wax niki noonu am na addiye joo xam ne daf ko ne hadi salaasatu alaafin hadiyatuna dama amul lu ko mooy ngir daaw ba ren wéruma law niltu asratu alaafin ma jox la ko tey law niltu asratu alaafin ma jox la ko tey li wajhi rabbil wara laakin na nii xamuma law niltu ay million kon tey ma far la ko jox laakin du ma tere tàng jaayu ma jënduhuma waa nga xam ne maanaam lu ci ne ci ay way la koy natt yu neex yoo xam ne am na boo xam ne am sàq la ko defal sàqum juróom mu ne ko sàqum juróom moom suuna man doon sàqami hadiyatun lakka li tas fii sàqami gis nga jinaasa boobu sàqami ju njëkk ji ak sàqami waaw sàqum juróom moom suuna man doon sàqami hadiyatun lakka li tas fii sàqami jii di firi ak ràgg tawat jee di sàqami joo xam ne loo def ci sa gémmiñ di ko dégg nga mu tekki daan ko wamahahu alfun wa mi ataani muy gerte gañ la bayaloon yaa saani maanaam xalifatu saani waaw loolu ak ay sirru yoo xam ne du mën a génn yum séq ak moom ci wàllu turu yàlla ak wane biir daal yàgg na koo wane Cheikh Mamadou Fadil waaye kon nag way yu bari yu wuute bokk na ci irkabo bi ma tuddoon léegi ak itam li war ab jaam ci bis boobee Sëñ Fallu ñëwoon tam dalal ko ne nañ ko dalal jàll ci biir xasida googee moom la indaale ba mu koy jébbal doom ju jigéen jaag sàq maag ba mu fanweeri kii junniya ca lay waxee li war ab jaam di sàlloo sant mbër ma ku sangam may bu santul fecc war ma sant fi Cheikh Fadilu ngir mu ful ma li tax mu woyof ba ñëw sama kër ba fal ma waaw way wu yéemee la woo xam ne da ciy junjaale sax diggam ak moom ak ni ñuy jiitoontee waaw wan ko ne nga dem foofa ma fekk la fa waaw am na ci waaw maanaam moom mooy njëkk a dem waaw maanaam fu ma nangam gis la am na nu mu ko waxee daal ci biir bay di wax fa wax yu yéeme xamle fa itam càllal ak mbusoobe ak askanu mbusoobe ku ca bokk fukki jikko ak juróom yoo xam ne tudd na ko fa ne ku bokk mbusoobe noonu lay mel wane itam ni mu donni ak carif ci bala ngaa jàll ni ñu bokk ci ak mbokk ni ñu bokk ci ak mbokk waaw xam nga sëñ Moussa sëñ Touba bàyyi la ci moom nijaay la sangam la damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi kon day mel ni doomi nijaayam la dégg nga mag lay doon ci moom it ci wet sëñ Fallu waaw sëñ Fallu nag mage na ko juróomi at waaw mage na ko juróomi at loolu it am na fu mu koy firndeel ak fu mu koy leerale kon ci biir way yooyu li war ab jaam way na ko it way wu tudd kiilu waaw kiilu la ko tuddee nga xam ne waa ne ginnaaw Cheikh Amadou Fadil ñëw na ku góorgóorlu rek léegi sa affaire baax léegi nu kiilu wax ca liggéeyu jumaa ji ak ñi ci taxaw di ci jàpp ak nim ñëwee dàq bekkoor beeg ràgg gi ak ni guerre bi jeexee ci ak kayam ak xéewalam yooyu yëpp wane na ko ci wane ci itam seex yi newoon ci ginnaawam waaw seex yu bari yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw Sëñ Fallu booba di ko jàppale ci liggéey bi kiilu la tudd waaw kiilu
xam naa danañ ko génne moom it. am na it beneen bu mu ko woy bu tudd maa ngi ci aas. waaw maa ngi ci aas way bu neex la moom itam bu xorom. waaw woo xam ne day tegale maa ngi ci aas alxaji doy naa yaakaar maa ngi ci aas maa ngi ci aas nga xam ne saa bu indee moom itam xëy na danañ ci ñëw. way na ci ni sëñ Fallu aje Màkka ak jëfam jikkoom melaw kawam ak wow biiram xam-xamam ak lewetam ak mbaaxam bëggam sëñ Tuubaa ak fi ko sëriñ bi teg bari na yu bare bari yuy génn nii gis naa ne fekkoon na ma wax na ko buñ ko fa jëlewut it moo xam ci jaayante googu nga xam ne dafa jaay njureel gi jënde ko ak taalube ab yaat yooyu mu ca toftal yooyu itam ma nga ca tontul sëñ bi ci falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yun yooyu yëpp ca la koy feeñale jóge ga njaareem sëñ bi dalal ko Tuubaa yooyu yëpp it ca la ne moom itam bari na ay mbir lool yoo xam ne ci jikko yi sëñ Fallu ma nga ca ni ki noonu itam am na wayum tuddee buur yàlla tekki na mi daayi daam takkal ko doom ja maanaa yaakaar naa Bahrul Waafir la bu moom itam bu neex daam mooy sëñ Tuubaa waaw daam waaw te loolu dafa am saayir su ko gunge nam demee ci biir dafa am melaw kaw woo xam ne booba tubaab ya fi nekk woowoon ko moom Cheikh Ahmadul Fadal doon ko décoré mbooloo mi rang kënu yu taxaw nga xam ne dañuy bu tubaab bi wàccee ñu maaj tëgg junj ngi loolu bi ko suñu Musaa di misaal moom daf ne melaw kaw woowee melaw baatinu Sëñ Fallu lay misaal ndax fu kënoonee ding morom may baamu kënoo nga takke ca aras ngir daamoo ca lañ ñëwee waaxu ñëw takkal ko mi daay mu naan buur yàlla tekki na mi daay daamoo takkal ko doom ja moo di suñu imaamu croix légion d'honneur du say maraamu waaye wilaayatoo la jox maaraamoo way la wooy moom itam mu neex way na ca it càll la gi Sëñ Fallu càll la woo ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkut ak it nag fi mu koy tuddee ci yenn way yi lu mel ni xarnu bi diggante boobu muy wane ay jikkoom allahu sul fadlil azim kum jox nga neel dee fi lay yem fadilu mooy fadlun xamim turam wi doy na xarnu bi mooy doomi Samsun wa Qamar mbakkeeg bu soobee duñ ko jar moo nàmp yaari meeni gor mooy Bàmba tey ci xarnu bi sa ditti baayam lay royaat leer ak cosaan nga day royaat ndey jaadi xayri muhsinaat moo doon booti xarnu bi mooy noobalub lislaam fi nun mboolem sërif yi moo ci gën doonay Xuseynu wal Xasan maay xaadamam ci xarnu bi booba Sëñ Fallu nekkul xalifa pour wax la ni la yàgg nañ ca lay waxe it ma wax fi lëf ci ay jikkoom lewet woyof ànd ak sagoom waaw yooyu di bind yoo xam ne warees na koy jël ci moom buñ koy waxtaanee itam meloom ak jikkoom da ci am solo ma wax la lëf ci ay jikkoom lewet woyof ànd ak sagoom waaw loolu dana tax a neex a jëflanteel yu baree bari yu yàq ñàkk sagoo dana ko waral ñagasit ba deesu la mën a jariñoo loolu itam waaw woyof it ba kenn du la mën a yóotu waaw kon yii yëpp yu mat a roy ci moom la waaw mu ne nag niru na baay ba loolu nag mooy tagg bi nga xam ne moo dàq ci bayt bi ndax boo fexee ba niru Sëñ Tuubaa te arab daf ne man asbaha abahu fama zalam waaw comme ginnaaw góorgóorlu na ba niru na baayam ba boo ko gisee rek sa xel dem ci sëriñ bi niru na baay ba mat na doom ëmb na ker sa xarnu bi niru baay nag ak mat doom lu ci ne daraja la ndax sëñ bi mat ko doom it faaw waaw kay mu ne nag dem na ba màkkam jullikaay aj na ziyaara ngeen ji baay te andiwul alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi taalifi baayam ay wayam kon jànkatu xasida la moo doon doo si xam-xamam kon kenn warantewul ne borom xam-xam la ndax xam-xam bi mu am ci sëñ bi la ko donne moo naan ci géejug xikamam géejug xikamu sëriñ bi nag ku ca naan
te sëñ Moussa dafa wax ne sëñ Tuubaa géeju xikam ngëm daa dëtam ba ne ko secc moom ñoñom mënee su caa nattal maanaam kenn mënta mënee su caa natt ku naan lu toll noonu géeji xikam yooyu nag ci la màndal sëñ Fallu moo tax mu ne moo naan ci géeju xikamam xikma nag bu ñu xoolee dundinu sëñ Fallu ak ay waxam ak jëflanteem dañuy xam ne ku amoon xikma la tam jege ko xikma day xam bu am solo boo xam ne suñ borom moo wax ne ku ma ko jox dafa njëkk wax ne man maa koy jox ku ma soob xikma xam-xam la boo xam ne yàlla da koy jagleel ku ko soob la wax waaye nag nee na ku ma ko jox nag jox na la yiwu wu bari yiwu yàlla nag bu ca tegee bari kenn xamul nu mu toll yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya xayran kathira kon looloo waral lu nit indaa rek soo waxee bu la tontee rek loola day dëppoo xam-xam xel nangu ko jamono it nangu ko dafa am ku ñëw ne ko moom de sëñ bi nit ñi day dañoo doy waar lool dañoo yaradi ko de waaw mu de nit ñi dañoo yaradi ko mu ne waaw bu njëruwul man ma yaru rek waaw da ko nit ñi ñoo rew mu ne waaw moom bu njëruwul man ma yaru rek waaw loolu nag lu am maanaa la te am solo ndax léeg-léeg gis koo xam ne dana xam ne maa ko gën a reew kooku booba waaw mu fekk na moom wala tansawul fadla baynakum lañ wax waaye waxuñu wala tansawu sharra baynakum am ku ñëw ne ko si mi nit ñi dañoo doy waar moom sax àgg nañ ci ne mënoo jiite Touba mën a jiite Touba du dara da ngay jub rek jubal ñu topp si ginnaaw rek man nag baat la waaw jub baat la bu gàtt waaye bu ma yëngal jubal ñu topp si ginnaaw rek nee na jubal rek da ngay jub rek jubal ñu topp si ginnaaw rek mu ngoog moo tax noonu la ko xikma bi jege woon ba saa bu tontee rek mu tegee ci xel tegee ci xam-xam dégg nga dëgg nangu ko jamono nangu ko am na ko àgge ne ko dañoo wax ne waa lu tax loo kafe rek yàlla fekk la ci waaye fi waa ji daanele rek la ko tonte moom ne ko kaf mu ne waaw mu ne ko bindal kaf mu bind kaf mu ne ko safaane ko xam nga kaf kaala ak faa boo ko safaanee muy fekk mu ne ko kaf fekk rek maanaam kaf fekk bu ma kafee rek mu fekk ma ci yàlla fekk ko ci loolu waaw yàlla fekk ko ci loolu la bu may kaf rek mënu ma ci fekk am na bayit bu muy waxee ne du kafee caaxaan lastu waaw la ilal muru waaw moom moo tax mu ne ci géej kami sëriñ la naan nag yàlla na xam ne muy mébét ci nun ci moom yàlla na xam la muy mébét ci nun nu am li nuy mébét ci moom te yàlla na muy set yu gën a gëm waa xarnu bi boobu ci xarnu bi la ko tibbee am na it boo xam ne ci biir njuj njaaj la koy ñaanal nañu ci waaw kay waaw moom kay wan boobu itam ci baxaru bu neex la moom itam boo xam ne da ko fent ñëwul ci awsaanul buxur diggante liit bu am solo boo xam ne da ci wane meloo Sëñ Fallu fekk booba dafa way sëñ bi ba noppi nag way ñi doom yi ñu ba agsee ci Sëñ Fallu mu daan ne mu ne banu balla nu juumun banu balla nu juumun bi diw saful weer sëriñ faadulu mooy weer wi leen di jox leer alil faadulu mislun fala taqiisu ximaaram bi jawaadin fa daara isu na ngeen seere ni feeg jàngu leen siin baa sëriñ faadulu laay def sëriñ Tuubaa loolu nag da koy faral di wax lu bari xam nga bàyyi siin lañ mi moon siin baa nag ñenn ñi dañoo wax ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax ne comme siin baa lañ miin te du yàgg bañ jàng comme baa siin lañu miin te du yàgg bañ jàng siin baa
kon day wax ne kon dafa jubloo wax rek ne du am mukk ku mel ni moom ndax li fee ñuy jàng siin baa moom ginnaaw duñ jàng siin baa kon du am ñenn ñi ne deet day junju sabaxa ja ca alquran siin baa sabaxa jooji ñu ne sabaxa lu mu fay junju ñu ne foofa dafa am aaya yoo xam ne dafa melal turu sëñ Fallu ci wane ne ni mel ngëneelul yàlla rek allahu sul fadlil asim mooy salika fadlullahi yuti man yasha wallahu sul fadl waaw dogalub yàlla noonu mu tur wi ñëwee rek nga xam ne fadlullahi la ñenn ñëwee loolu lañu wax ne moom lay junj ci siin baa jooju mu ne nag sëriñ Fadilu laajal lu la neex laaj ku seex Bamba di baayam lu ko neex laaj sëriñ Fadilu yanjal ku la neex daaj ku seex Bamba di baayam dafay aay ngaañ bu lislaam defoonuk pal dangay dóor xaañ nde mbàkkee ki mbusoo bee fi daa maas laañ lislaam su fekkee ne ak pal la goo xam ne dañuy topp pal gi nii ruwaayam bi di am nii nii ruwaay di def nga xam ne ab ruwaayam la su boobaa moom ak pal lay doon ci moom ndax ci ñaari càllale yooyu nga xam ne ci la yoon wi sosoo ca démb bi seen démb ba fii mu nekk nii dañuy garde loolee ci xam-xam ak daara ndax maas laañ mooy daal gu ñu tomb ni jàngkat yi kaa ngi daan def ba mën a jàng di fit di toor di boole yooyu lay wane ni ñoom ñoo baaxoo woon loolu ndax mokkal ndax di kaang ndax di fóore waaw ñoom dañoo naka jekk dañoo kii ci alxuraan ak xam-xam mu ne nag falil faadilu fadlan fala yubaaha laxat xajja wa labba wa zaara taaha yow ziyaara nga Makka ziyaara Tuubaa su yónneen ba ne ñokket nga bég su boobaa ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo raam te jébbal la kursi yañ yoroon di saw jaam di labbayka te naa marhaban wa sahla ndewaa màkkata daa nañ la nuy si laylaa hadiyaatuka mi man laha zaaru fa tuuba lahumu baadama jaaru fadaa il ya sëriñ faadiluy ramow jaam amul cam su ko lamboo ci yoonu lislaam ca xar baax ya fa Seex Bamba daa xaree baax la Seex Faadilu Bakke xaraate ay baax loolu moom xel war na ko nangu ndax bi waxtu bu nu wet li koy uxsaalakum bi xarqaada dégg nga sa xam-xam bi nga làmboo xajul ci ay saar ku déggoon li ma wax xam ne yaa di muxtaar fu yudaatu ko faddat li man laanu fa ayaa baxra ulumin li man daanu xanaa yaa di wurus mbaa dogeytu yaa xuut ku déggoon li ma wax xam ne mbir yi lee xóot woyof toy te ànd ak di baara sew diis sa ndey togg sa baay fat mënee fulaa siis lewet domm te ànd ak di doomi jàmbaar nosal ruu yi te wa mat ndeyaa di njàccaar xam nga sa ndey togg sa baay fat loolu ca irka boobu naan soxna Xawwa bu soo làqi ndam moo nu ñàkk ku ñëwul dootu reer soxna Awa Buso da doon ndey daara dégg nga di sabajan waaw nga xam ne dafa boole tërbiya sëñ bi ci kuy tërbiya ka muy liggéeyal yàlla ci moom waaye itam di murit saadix buy wut ngërëm ci moom di jàmbaari béréb ba it nag moo tax mu ne woyof toy te ànd ak di baara mooy baar way wee tax baar de fer waaw maanaam ni mu jafee damm ak ni mu dëgëree maanaam bu doon ay weñ ak i findeeg yu mel noonu ki fer moom baar la cee doon xam ne woyof toy te ànd ak di baara sew diis mooy koo xam ne dafa mel ni ku tuuti ci kaw walla ku woyof ci kaw te fekk mbiram diis lool ci biir lewet doomu te ànd ak di doomi jàmbaar nosal ruu yi tawam mat ndeyaay di njàccaar sa néeg maam ya sërif lañ gënee fu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam ca meenum xasan ak moom xuseynu ngay meet selanglul mënuma lim li war ci saw xeet selanglu mooy koo xam ne dara taqu ko
ci li ñuy tudd ci askan dara it ajuwut ci moom ci lum ak tooñ mbaay bor mbaa lu mu war a def te defu ko. waaw selanglu nga ŋàññi ku def la mu war a def ba noppi daal nga xam ne li ñaan selanglu mbaa jaan bu doon jigéena day doon ku rafet jikko rafetu askan rafet te kenn dugalul ci moom ngoro walla dawal ci moom dara ku moom boppam ci féex sa néeg maam ya shérif lañ gënee fu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam ca meenum xasan ak moom xuseynu ngay meet selanglul mënumaa lim li war ci say xeet mbu soobee la ko nàmpal mënee fu laa kooj amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ ajaay bi nga bokk ak Sëriñ Tuubaa balaa feeñ dañu fee jóg ba dem ba tàbbi Tuubaa na buur yokk sunu fan ba buñ jógee raam te wom mat ña fi daa xeeñ ci yoonu lislaam boobu itam ci moom la ko def nga xam ne bari na ay way yoo xam ne def na ko ci moom xam nga turam wi ñu naan xaadimul xadim sëñ Fallu moo ko tudde woon xaadimul xadim waaw moo tax naan moom moo ko tudde woon di tudd sama doom daana ko wooye it alaaji Moussa moom sëñ Fallu fekk da ko waxoon ne ko ajaale naa la loolu waxoon mu daan wax sëñ Fallu alaaji Moussa fekk bis mas na koy wax am na sax way wu mu koy nettalee naan bis ñëw na sëñ Fallu naan ko alaaji Moussa mbay daw di ko naan ko moom kañ la aji mu ne ko xam na man xam naa bi sëñ Fallu ñu bisee it kaamilu Seydina Ousmane moomee bañ doon ne woon ci mbindam sëñ Moussa la ko rafaatal ak téere ba mu bind waaw mu la ko rafaatal waaw kaamil booba mi ngi mujj ci kenn ci doom yi am na fu mujj daal ci kenn ci gaa yi boole kook téere ba nga xam ne carnet ba mu doon jam fu mu jaar ak fu mu toll ak yam doon def yooyu itam waa ci aj ga yooyu itam mu joxale ko waaw ak yëfi barkeelu yoo xam ne moom itam noonu waaw mu mel ni daal moom diggam ak moom daal moom lu yaatu la loo xam ne waaw gis nga li doon wax léegi ci at ma muy aji la ñëw fi kër gi am fi ayug bis di jullee fi ker gi keroog ba muy xëy mënu jox ma jëysu mu mel ni dem nga màkka dootoo tors waaw nga xam ne ba fa sëñ Fallu amee ayug bis ba muy dem ne ko da ko ne jox ma jëysu ba nga joxee lim boobu mu wax ko loolu ca la ba muy dem la de ba sëñ Fallu ñëwaatee ba mu demee ba ñëw mu am fi fukki fan sëñ Fallu ñëwaat fa amaat fa fukki fan yu bokkut ak ayug bis gee ba mu demee ba ñëw mu am fa fukki fan ne ma ajaale naa la yàlla na gudd fan mooy li ma doon wax léegi fopp kaamilub Seydina Usmaana ak téere ba mu doon aje jox ma aj naa te ne ma santal yow ajaale naa la te fu ma ñaan fépp fasaale naa la mu daan nag ma tëdd guddi fa géwante ab teen fam daa jullee ma xam ne li du ak neen moo tax ma gas fi teen bi muy ayug bis ndox ma di wal ci dara jàmm li laa gis waaw nga xam ne teen ba bañ ko gajee bañ ko doon gasit waaw mooy teen ba wax ci njëlbeen gi ayug bis lañ ko gas teen ba daal di bënn moo tax nag mu daal ni moo tax ma doolee gëm te sant yàlla doolee rafet njort ci seeni yilla alhamdulillahi aljazili ni'mati ala xuruji ma yaani rahmati waaw ba mu demee itam ba doon def gàddaay gam doon gàddaay ci diggam ak turandoom yonent yàlla Moussa jóge fi dem njaareem di def samaani ya xijaj boobu mu doon def moom sëñ Moussa sëñ Fallou ba mu demee nekk sëñ Mor Mbay Siise def fa ñaari at ak aslëf sëñ Fallou ko jëlilu indi ko Touba daggal ko fi kër mook sëñ Malick Bassine si ñu dende boobaak léegi nag bi mu ñëwee ñibbisi nag génnaatut dem fenn fii la nekk sëñ Fallou it moo waxoon sëñ Modou Kabir bi fi sëñ Moussa jógee ne ko na nga féete fi sa bàyyi féete woon mu ne ko maa ngi doon bàyyi sax mbënn mu ne ko waaw ab seex da danay bàyyi dem ak dikk waaye nag
fii laa la dëhal moo tax sëñ Modou Kabir fii la newoon nekkoon ak sëñ Fallu moom itam masama net li ne ma dama mas a gént sëñ Tuubaa mu ne ma Modou Kabir ndaw lu bëgg barke bëgg gudd fan da ngay dem ci sëñ Fallu mi ak jumaa ji nee na bi ma xëyee ma dem siyaari ji sëñ Fallu bi ma demee ma net li ko gént gi fekk daa sonn woon ci lal bi waaye daf ne ñokki jóg toog ne ma kaana zalika fil kitaabi mastuura waaw moom xam nga day jëlee responsabilité moom waaw waaye daal diggante la waaw la moom digganteem ak moom diggante la bu yaatu bu yéeme boo xam ne moom lépp mëneesu koo leeral daal waaw xam naa kon dañuy taxawlu foofu rek neex na de moom diggante la bu bëri ay mbóot daa mel ni ñoom ñaar moom seen mbir daa mbóote moom kon xanaa ñu ñamaat benn waay rek te waaw moom daal xam naa bari na seen diggante xóot na lool te bëri yëfi kaw ak yëfi biir bu dee ci way it fànn yu bare bari yu wuute def na ko ci bi jumaa ji noppee it woote boobu mu ci defoon xad xaala Moussa xaadimul xadimi li man xawaa taqaddumal xadimi su ngeen ma dégloo tey ma dellu wax leen lu leen di bégloo abadan te woo leen yéen murid alhaji fadlullahi moo leen di woo Tuubaa ba woo moo leen di woo Tuubaa bu wóor lillaahi jullit jumaa jam doon tabax lay woote ne ñëpp ñëw Tuubaa bu kenn wute fukki fan ak ñenante fil muharrami ne ñëpp ñëw Tuubaa ma al mukarrami bisub keroog moo di jullit jumaa ji ci ndigalul Seex Bamba ak alhaji fii aami jaf sasin la njëkk a jullit jumaa ji leere yëpp yi jolli mboole murit bu kenn xiili xaala soreek jege ci yam amal ma jaala ku dikkulit ay gaaya ngay ziyaara di wër jumaa ji mel ni dongoy daara inna alladina shahidu fil maaraki mujahidina kulla abim mushriki liya nawalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun zairun li watani Seex Bamba moo ko wax bu yàgg-yàgg yàlla na nu may ak wér fegal nu ràgg ban mën a dem fekki jullik jumaa ji ci darajay Seex Bamba ak alhaaji amina amina bi jaahil Mustafa sallallahu alayhi man hadahu wasafa murid akub xaadiru ak tiijaanu ne ñëpp ñëw julli si ngir rahmaani jumaa ji yàlla ak rasulullahi ñoo ko digal borom bi dunillaahi bi muy woote jumaa ji waaw bi muy woote jumaa ji waaw annal masaajida tegal lillaahi yàlla ko wax ci alxuraan billaahi nga xam ne jullit yëpp la ci woo alhaji fadullaahi mooy xalifa amaana fooy julle te nawleem deefa yàlla na nu yàgg jiite def yàlla na nu yàgg jiite def sun ilimaan nu di ko maamuumu te buñ nu alamaan yàlla na nu yàgg jiite yàlla na nu yàgg jiite moom alhaaji la ëpp at yi mu tabax jumaa ji yàlla na nu yàgg jiite moom alhaaji la ëpp at ya mu tabax jumaa ji ci darajay Seex Bamba ak njool màkka ka def jumaa ji muy niroog joj màkka moom itam boobu woote jumaa ji la bokkut ak nag dénkaane yi ma waxoon ne da koy firi dénkaane Sëñ Fallu yi kiilu moom la doon wax naan ma sant fi yàlla sant fi kay rasoolu ndegam Seex Fallu moo aye leenu kiilu ndegam Seex Fallu moo aye léegi lislaam taxaw ba ne temm kéefër leemu suulu ndegam Seex Fallu moo aye léegi bekkoor ne meng ne mes sunuy xéewal di yoolu ndegam Seex Fallu moo aye léegi xel dal la daam ruujoon ci jëy sa si moo ko toolu mbayam safarul xuruuji di yow ma sabti payuk safaral xaraaji ga moo ko mboolu mbayam safarul xuruuji di yow ma sabti payuk safarul xaraaji ga moo ko mboolu la daam dale woon ca dem ga ci xeeti xéewal ci màggal gi la tàmbale koo du jeele xam nga Sëñ Fallu moo woote woon jumaa màggal gi Tuubaa la ngeen giso nag la ngeen gisagul ci xéewal lu rëy rëy ban la tey mbana gaa ngi xuulu maanaa ban mooy xet la rek ci li ñuy togg la daam toggoon yakkoon na ko fee fa Njurbel
la daam toggoon yakkoon na ko fee fa Njurbel ca wam sa si am di yóbbu ko daldi kiilu li Bamba yorog la am di yoroon fa Tuubaa fulal na ko fàllu faw xana ay foxóolu ku xiifoon démb léegi mu reggi xéewal ba fuuyu ne guus di séddale dootu jeelu Sëriñ Tuubaa ayam ga la peese fanweer tabax ci jumaa yu Njurbel maa ko wóolu xalifaam am di ful na ko yaari yoonam xam nga jamonoy sëñ bi bari ko fanweer la woon bi fi sëñ ba nu soññee yokk ko sittu na mu naan ci lay wax naan te bu ko neexoon nga ñaan borom kun falaat ko ci kon waaw daf ne bari ko fanweer lañ daa dañal taar nga ful ko yow yaar sittoo na am di waaw te bu la neexoon nga ñaan borom kun falaat ko ci kon nu sant am di sëñ Fall lu ñëwaat fulaat ko nag moo tax mu ne Sëriñ Tuubaa ayam ga la peese fanweer tabax ca jumaa yi Njurbel maa ko wóolu xalifaam am di ful na ko yaari yoonam jumaay Tuubaa taxaw na ca kaw jumaay Tuubaa taxaw na ca kaw gis nga loolu sunum Seex Fallu ful na ko yaari fadlan mësee fu la peese téeméer ak lu reelu waaw way la wu neex moom itam waaw wu yéeme ni ki noonu it maa ngi ci aas moom itam way la wu am xorom boo xam ne dafa boole nett ci histoire ak wane ci tagg yu rafet ba mu demee ba ci biir lay wax maa ngi ci aas man njàmme maag Maajoor Fall maa ngi ci aas man njàmme maag Maajoor Fall ak Babacar Sall ni Moustapha Fall maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar moo gaaw ci faj jarak ju bokk yay xaar moo gaaw ci faj jarak ju bokk yay xaar maanaam ku feebar jarak mooy malade médecin mooy ab ragalkat maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar moo raw worom daraaye jàngi gànnaar maa ngi ci aas alxaaji moo di docteur moo ma teree faatu du yër ay montoor maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar ma xaarijul xuruf ba raw na ab naar maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar moo aji ànd ak baay ba Sidil Moxtaar maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar moo aji moog nijaayam ak ay laxyaar maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar jegeel ma kay toggi tibaate lay xaar maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar soo ko gisee xeesaay ba mel ni ab naar maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar tooge la lab Seex Bàmba doy na yaakaar maa ngi ci aas alxaaji doy naa yaakaar xalifatu Tuubaa du ànd ak bàkkaar maa ngi ci aas yow miy liggéey jumaa ji yàlla na tabax gi mat te nuy alxaaji maa ngi ci aas ba sama fan wi jeexoo defal ma barke mbaa nga def ma seexoo maa ngi ci aas dootuma geesu kennoo te xam ne yaay séddale reer yi ngoonoo maa ngi ci aas dootuma xaari bari ndemoo yilif si xaariwal kibaari maa ngi ci aas ndekoon ma dem gaawaani alxaaji boobaa ma teree yalwaani maa ngi ci aas dootuma dem ndakaaru ndax mu dammal ma xalim ak bàkkaaru maa ngi ci aas dootuma dem jewaalo mooy doomi astawaalo maa ngi ci aas baayama dem bagalwaa moo tax mu am la zindanóor am kurwaa maa ngi ci aas baayama dem Konakiri moo nuy fegal nakiri ak munakiri maa ngi ci aas baayama dem Mayumba mook sàmbalaw be njaay fegal nu sanba maa ngi ci aas baayama dem gànnaari moo nuy fegal ëllëg azaban naari maa ngi ci aas keddoo ma wett aasoo bon gone yi bu ñu daan kiran keddoo maa ngi ci aas keddoo ma wett aasoo maanaam naan ket daal mu wett na suñ bal waaw booba la ñuy njëkkante gone yi bu ñuy wax ket ñu ne keddoo nga xool ñi ngay àndal ñi ci gën a foor daal nga wett na diw maa ngi ci aas keddoo ma wett aasoo ku dem ma dem ku toog ma dem tey raasoo maa ngi ci aas dootuma dox di geesoo man reste naa ba tubaab man reste naa dootuma waaw man reste naa dootu man di diisoo maa ngi ci aas saaroo gi laa garanté wel naa ni ab tayle bu suuj yellante wel naa ci aas man njàmme mag Maajoor Fall ak Babacar Sall ni Moustapha Fall wel naa ci aas
kenn mënuma tàyyanti maanaam lu wel te kenn mënu ko tàyyanti fanweeri at niroogul ak garanti wel naa ci as jeex naa ci far bejjaaw naa dootuma tas te duma njaalo ñaaw naa moom maanaam way la wu neex woo xam ne xorom saak yi ci nekk dafa neex te am solo waaw waaye daal bari na neex na te bari yu am solo yu ci ne ndeysaan waaw indi na ci mboolem ñu àndoon ak moom di ci liggéey bi liggéey jumaa ji waaw liggéeyu jumaa jeeg liggéeyu tool yeeg yooyu yëpp gisoo tur yi mu ci lim yëpp sëñ Modou Awa Balla ñoom ak mboolem ñi ko daroon ñëpp rek sëñ Modou Xabaan ak ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kenn ku ne waaw waaye la wu ab liggéeyam it ci dëkk bi yi nga xam ne jot na ko réaliser waaw indi na ko ci xam leen fallu lay fallum yàlla ku koy siyaara am ngërëm fa yàlla alxaaji Mbakke Buuso mooy najaayam sëtub sërif la Bamba moo di baayam jiifi ba dee su ko xool ci am tan xut bu yanam ba ñëpp duñ ko attan lalli laloo lañu bu leen koy gotti moom yaari wàllam yëpp a sotti waaw fii lay wax nag moom itam di ci wane yee nit ñi ci sëñ Fallu yéen gaa yi Bamba déglu leen ma yee leen ci biiri Seex Fallu bu leen nelaw yéen jamono jii mooy jamonoy Seex Fallu ku ko gëmul doo fallu doo am fadlu muritakub tijaanakub limaamu ak qaadiroog saasali mooy imaamu ak qaadiroog saasali mooy imaamu aas la mu doon mat na ko xam ne yàlla sellal na jaamu ga te xam ne yilla aas la mu doon mat na ko am na diine aji na màkkata te am na yéene waaw fii da ngay yëkk waaw maanaa sell ak jaamu yàlla ak diine aas la mu doon mat na ko xam ne yàlla sellal na jaamu ga te xam ne yilla aas la mu doon mat na ko am na diine aji na màkkata te am na yéene aas la mu doon mat na ko mat na ilimaan mënee su koo jam tuuma xam na alxuraan waaw aas la mu doon mat na ko mat na ilimaan mënee su ko jam tuuma xam na alxuraan aas la mu doon mat na ko Maam Mor Jaara moo ko dalal Bàmbaa ko sampal daara aas la mu doon mat na ko bér na njëndi bam laata dem màkkata seetal ndindi aas la mu doon mat na ko moo di ndandi di mooy baykat bu mag aas la mu doon mat na ko moo di ndandi day julli tey jàng di bay fa ndindi waaw aas la mu doon mat na ko moo di fuguraas boo ko tegee sëriñ sa waaw aas la mu doon mat na ko moo fuguraase boo ko tegee sëriñ sa duñ balancé aas la mu doon mat na ko moo lislaame du tooñ te gaayey tooñ du leen kalaame aas la mu doon mat na ko moo am liimaan te gëm gu wér la am gu ànd ak lixsaan waaw fii diggante bi dafa mat a jàngalool ci sëñ Fallu nituk diine kim doon waaw aas la mu doon mat na ko moo lislaame du tooñ te gaayey tooñ du leen kalaame aas la mu doon mat na ko moo am liimaan te gëm gu wér la am gu ànd ak lixsaan aas la mu doon mat na ko moo lixlaase moo def borom tawxiid te moo fugraase aas la mu doon mat na ko maa doy seereem maa ngunu aas ba muy tabax fa njaareem maa ko ngunu maanaa ngunu mooy loo suufu ba bu féete ko suuf ba càmbar ko ba xam ko ba muy tabax fa njaareem tabax gam defoon xam nga ma ngi koy junj ci way li war ab jaam ba seex yi tabax fa njaareem moom mu jël yem waroon def yëpp jébbal ko sëñ bi ngir ne moom sëñ bi rek la soxla sëñ bi yebal ko Tuubaa lim ne maa ngunu aas itam ku teel a xam sëñ Fallu la xamu kaw ak goog biir dafa wax ne ci wayu jumaa ji foofu itam ci wayi la bokk wayu ajug sëñ Fallu ak wayu jumaa ji ak woote màggalu Tuubaa ak raay bi biñ koy liggéey bi ko sëñ Fallu di yokk di ko indiwaat fii ci gaar bu ndaw foofa da cee wax ne ngoor bu wilaayatoom ba maa ko tekki moom sëñ Fallu nee na ngoor bu wilaayatoom ba ngoor ba lam ca ngoor lam ca dëxëñ lam ca denc fas lam fas mu ne ngoor bu wilaayatoom ba maa ko tekki fekk mu ngoor Senghor ca biir moo tekki Senghor mu yore réew mi li réew mi rëy rëy ak
dégg nga junjung yeeg motaar yeeg pale baag assemblée la ci aju lépp suñ falloo ko ngooraale ci biir lam ngoor la mun nag ngoor bu wilaayatoom ba maa ko tekki fekk mu ngoor sengoor ca biir moo tekki gis nga jinaasa bi ngoor sengoor ngoor ñetti ngoor yooyu mu ne nag ku ngoor sengoor ak li sengoor ngooraale mëneefu la bàkkati yaa fooraale dëgg dégg nga moo tax mu ne aas la mu doon mat na ko maa doy seereem maa ngunu aas ba muy tabax fa njaareem ci at ma waaw seen diggante yàgg ci at ma seex yooyu fuukaree tabax ya ak wata yaag baraag ya fàtte yax ya la boole fukki junni yut ko baayam laaj ko ndigal te tagguwul na jaayam baayam ba naa muñal ba boobaa tabax ga genn la te ma nga fa Tuubaa filee di jàkka ja fëley jumaa ja waajal te dem néeg ma fa yaa di waaja keroog la Seex Fadilu waaw keroog la Seex Fadilu génn kër ga ci njaareem jox ko Sëriñ Tuubaa ne leen ko mbër nga mbër yëpp suq lañu yaa di kaabal yaa fi demoon Màkka te ñëw di saabal waaw moom itam way wu mu daal way la wu ay histoire dëgg la ay histoire am solo gis nga yaay Seexu Nabi fi gis nga mbër yëpp suq lañu yaay bër waada mboolem murid yi yaa di seen muraada keroog la def xasida jox baayam ba ak junne yaa këram ga mooy yaaram ba yaa ayyuha shaykhun nafisul murtaja yaa fatiha maa xabdu kaana murtaja bientu bu nu wati yëpp ci munaasaba bii ci la loolu xewe rek lakum li koy afsa bi xarxaara ci munaasaba boobu la xewe mi ba'di mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi ghayri man fal tax ba am na kase bu suñu fal di nettal naan ba demee njaaree ma bind jox ko kon lii la woon mu ne nag yi lay bayit la sànni woon baayam ba mu yër ko muuñ yaa ajaban taaram ba waaw moom daal way wi xam na dégg nga mag naa ko jox ma barke jox ma xar baax jaay naa la sa bopp te xam ne yaa baax gannaaw bu may sab jaam ba war laa jaamu hadiya laa tey du ma doom naa jaamu jaayante naa nangul ma saa si laa sii te jox ma xar baax gi nga yor ci saa si keroog la Seex Faadilu jot xar baax ya rango médaille moo rëyu wilaaya kurwaale sin d'honneur du say maraamu waaye wilaayatoo la jox maaraamoo keroog la Bamba tontul daara ja jàngal fa laa tax la mun a sun ma laay moom laa wax ne lu bëri na dégg nga loolu ma ne su ko xiyaas ci dunyaa moo tax Sëriñ Faadilu ful na may yaa bu mu ñëwee Touba la Bamba yónni Ahmadou Amar téere bu mu ko yónnee ba mu demee nag ba toog Touba nga xam ne ñëpp a nga njaarim foofa neex di buuj dégg nga xaalis bay kii moom mu ñëw fii toogal fi sëñ bi mu ne nag ba mu ñëwee Touba la Bamba yónni Ahmadou Amar téere ba mu ko yónnee waaw boole kurus jox ko téere boole kurus ne ko mu barkeeloo ko jox naa ko xar baax faw xanay mënoo ko daan nag toor la weexaay ba la juddu xaale ba noppi fob leeraay ba yóbbu xaale kuy béggee sàmmam la gannaaw lay féete kuy suul folleku mbaa mu fuuti kuy sebu tey xaajaanu mbaa muy woote nu mën a tell Mbàkke yaa jaboote jaboot dafay xajoo ko xaj malaan ya ñemeeg njaboot te bañ a siis xaaraan ya te nday ji seex day ñeme tëdd njaaxaan bul deeti wëlbatiku ngir ñiy caaxaan waaw li nga am lépp ni gaa yi caaxaan bu leen bul wëlbati si wax ndax xajoo ci ñoom daan ne ko nag Sëñ Fall lay waxal mu ne ko nag wayal te am bopp sakkal say nopp luuxal tëxal ànd ak sa xel ni rëpp yaa xala yaa nag ŋàpp mel ni barbar te neex a neex ba mel ni lembaa suukar bul déglu gaa yay mallu tey rambaaje tey xaje mbir mu tey ñu dem lëmbaaje weñ lañu tey fu tooy ñu naaw ba dal fa léegit bu wér ñu xolleaat ko dem fa yëgal na yaay Bamba borom jumaa ji yaay Fallu yaay Xalifa yaay Alhaji dégg nga ana ci ñi ko daan dëfal di ko indi xam nga nitu yàlla léeg-léeg moom ñu ne ci moom yoo xam ne faw dañ koy buñ ko boo ko génnee rek mu noyyiwaat waaw suñ Fallu ndeysaan sëñ Saliou sëñ daana toog léeg-léeg di mel ndax nitu yàlla li muy yëg ci boppam di ko xam ci boppam ak ni ko nit ñi di réere su amee ku xamus lëf ba delloosi ko ba kii ko rek day daal di noyyiwaat waaw sëñ Saliou sëñ Moustapha Sy daana ko def waaye day daal di sukkandiku ci loola santaat waaw daal di bégaat féexaat mu ne ko nag yëgal na yaay Bamba borom jumaa ji yaay Fallu yaay Xalifa yaay Alhaji waala bi ànd na kasratal asaami dalilatun annal mu sàmma saami waaw xam nga yaay Bamba yaay Xalifa yaay Fallu yaay jumaa ji loolu yaay Alhaji ay tudd yu bëri la waaw ma dellu wax laf ci jikkoom xam naa ne mat naa yilif bii daani ak soo daani murid lay bëgg a dénk
murid yi lay dénk nde moo ma wéll su doon mettit ma xam ne moo ma wàll da ko dund moom da ko dund mos ko xam na te xàmmee na te am na kersa xam na fa ñuy tëral ku bon ak gor sa xàmmee na waajuy naaru góor ak fasu par xàmmee na mbaam ak bax la alxaajee di mbër mat na sëriñ te mat na bàyyi woomal na mokkal na gàlliwut fi nun biibal na tabe na wërsëg wa ca moom jommal na ñay laaj si ak ñay dëkkandoo àggal na lewet na domm am yërmande sëriñ tippir xamul commandé waaw sëriñ bi roxul dara sëriñ kese woyof na li suñ maamoon suñ Fall doon wax naan buñ ne sëriñ a ko si lëf mu ne lëf sa ca lu yàqu ci cëriñ gi rek lëf sa ca bokkul moom ko jëf waaw dégg nga woyof na yaatu na te day laa biire di jokkaleeg bokk jigéen lay fiire digle lu baax fu mu toll tey dénkaane laa ko xamal xam nga kii da cee mat seere li mu xam ci moom lay wax digle lu baax fu mu toll tey dénkaane laa ko xamal kerse ga lay dagaane lu mu digle def leen ko lu yàlla wax la maanaam du digle ci bakkan kon lu mu digle na ngeen ko def lu mu digle def leen ko lu yàlla wax la ku gàntu yoon wi daan la yàlla yar la la bamba daa digle ba tey lay digle ànd te boole xol yi fonk julli na ñëpp booloo wuy si na ñëpp booloo wuy si maase leenee ku mel ni alxaaji amul ci diina góor ak jigéen na ñëpp wuy si aasoo yàllaa tawum ndoxam bu leen faraasu bu ngeen demee na góor ñi féeteeg wàll jigéen ñi féeteeg wàll kenn du jàll konte su ngeen dellooti am ridwaana su ngeen demee laaxira am jinaana na góor ñi bay jigéen ñi wal mu riiroo ayu sëriñ bi loo liggéey du ruuroo te bàyyi jëw farlu ci weeru koor wi foo tollu ngay siyaara fonk yoon wi fonk liggéey jumaa ji ak màggal gi yii mbir la ñuy digal bëggul mu manqué def ko sëriñ moo gën a yomb roy ko topp ci moom moo gën a yomb jot ko jox ko alal moo gën a yomb gëm ko jékki fi moom moo gën a yomb am ko jékki fi moom moo gën a yomb ruur ko réere mbiram moo gën a yomb xam ko ku dégg saa wax ji mu mel ni xam ko te xam ne daay palamtu ndax ma daj ko alaaji jam soo ci xiyaas mu yées ko te moom place boo ko wutal mu fees ko waaw moom daal way la wu am maanaa wu neex woo xam ne moom warees na koo jël génn ci ay bind dégg nga jàngat ko ndax sëñ Fallu original mi sëñ Fallu dëggantaan mii moom la indi waaw jikko yeeg histoire yeeg lépp jikko yeeg melo yeeg li mu dund waaw xam naa dañ koy def yoon wu njëkk rek incha allah bu beneen yoonee ñu dellusiwaat ci gën koo yaatal rek da ngeen noo bett benn bu ne ab bind waaw benn bu ne bind la boo xam ne moom daanaka ku ko sarfa lu baree bari man cee génn waaye incha allah danañ ko waajal beneen yoon gën koo tartib gën ko yaatal waaw incha allah noo ngi leen di sant nag bu baax ci boole gi ngeen boole ci liggéey bi waaw li moom lu am solo la loo xam ne moom waroon naa am bu yàgg fu mu ne woon sax la ñuy wax waaw waaye moom lim denc ci moom lim xam ci moom kéemaan la sax waaw kéemaan la waaw neex na dañ ki jàng ay jukkoom jàng histoire am jàng it maam da ngay yëg nii ñaar dañoo taxoo loo xam ku taxoo dañ du ko dund moom koy tawarkal la yàlla na nu ko yàlla fayal te taas nu ci barkeem amiin di ñaan itam nu àgg ci bis baak jàmm rek te mbooleem luñ ci dële ci aw yiw mayam yaag xiiwal yaag diggam ak sëriñ beeg yooyu yëpp rek nu bokk ci ñam cay naddil te sunu cofeel ci sëriñ bi it yokk saa yu ne te dara bañ ko dog dara bañ ko yàq waaw di sant baax it ci liggéey bi ndax liggéeyal sëriñ bi la rek buñ la ci boole moom da ngay daal di sant bu baax rek ci boole gi ñu la ci boole incha allah beneen yoon dañ ko gën a waajal xam naa muy xaaj bu njëkk rek incha allah incha allah waaw na jërëjëf Cheikh Abdou Lahad sant nañ bu baax a baax ndax yaakaar naa ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi ne bu ñu ko dégloo dina nekk émission ci jotaay bu am solo ndax yaakaar naa ni Sëñ Fallu dëgg lañ fi indi ci wàllu bi wax ci moroom wàlliwoom la ko wax noonu laa koy tudd man ci koo xam ne xam na ko
jegente nañ daan debalandi ci ay kër daan fa am ay fan tàqoog moom lu bëree bëri te ni nga ko waxee njaareem ba ca ba lu ëpp njaareem sax ca Jolof ba ci njaareem gi ba ci bi suñ bi génne àdduna ba ci bi mu toogee xalifa yaakaar naa loolu moom tàqoo moom la kii yow Cheikh Abdoulaye ñu ngi la ci sant bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla yow ci kiimaane suñu musaaka yi ko bokk ñu ñaan suñu borom daal liggéey bi nga ci def ndax it wax dëgg yàlla am na yu bëri yi yëpp boo ko kiiwutoon duñ ko xam kon it sàmm gi nga koy sàmm ak it liggéey bu rëy bi nga ci def ba yaakaar naa ni ñëpp xamoon nañ si musaaka waaye dañ koy waxee toujours jamono ju ne rek maanaam liggéeyub suñ moom li muy rëy rëy fii mu agsi ni ay loxo ko fi àggale ak sàmm kon boo ci defutoon lii amaan ñun lu ci bëree bëri mën nañ ko bañ a xam wala bu ñu koy xam danañ ci sonn kon bu ñëwee tey jotaay bi nga yombalal ñu ko ñu jël ci sa temps yow it wax dëgg yàlla amuñu sa fay ne ci ñaan suñu borom moo dool la ci tawfeex bu baax a baax te it xam naa ne lenn la nga ciy wut muy ngërëmal sëñ bi yàlla na ko yàlla defal jaare ko ci Sëriñ Moussa Ka yàlla suñu borom dolli ay ngërëm dolli ay leeram nga ñoo taas ci barkeem ni nga ko waxee rek kuy déglu way wi man parfois damay fàttali sax man maa ngi jàkkaarloo écran waaw yàlla na suñu borom defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax. dégg boo ko déggee rek yëpp. waaw da nga xam lii moom ni ma ko waxee woon ci maanaam lamiñu suñu Tuubaa dëgg la yor waaw kon jotaay bii dañ ko tudd woon min mën naa fi rajab ñu di ko waajalee màggal Kazu Rajab waxtaan ak dund Cheikh Amadou Fadal kon ni ñu ko waxee woon rek kon incha allah ñoo ngi leen tàggu foofu di leen dox dig daje beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. بالذي صفما كرهت يقينا لسوى ودعتي ودرا يقينا بالذي صفما كرهت يقينا لسوى ودعتي ودرا يقينا